jël mu ne daan tax ma doon daanaan ma ne kon nag la 4 mai lépp dina leer fii ci arène nationale bi. waaw mais Thiatou Arlem maa ngi gis lenn loo xam ne bu ko bëree mun na am lu ko métti parce que mi ngi dem mais mi ngi demaale ak li mu indi. waaw mbooloo bi topp ci ginnaaw kon mi ngi bëree public. mi ngi bëree public te bu ko bëree xale bii di Thiatou Moussa Dioum xam naa ko ndaanaan nañ ci moom. jàmbaar la bu bëree ak moom public rek mun na am lu ko bett. ay ca arbitre bi sifflé na Fall. arbitre sifflé na mbokk yi Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum ñaari caat la kan moo ci fere bi lañ xam ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi noonu mbokk yi Thiatou Arlem moom moo nu woon ginnaaw moom moo xees Thiatou Moussa Dioum moom la nu jàkkaar lool ñu ngi noonu arbitre bi ngi leen di woo ñoom ñaar mais Thiatou Arlem daa mel ne daa yàkkamti arbitre sifflé na ñoom ñaar Thiatou Arlem bi fii mujj daan na jël boo xam ne ñëpp yaakaaroon nañ ne ñàkk na mu ñëw génn ci waaye tey xale bii muy dajal wax naa leen ko xale bi ndaanaan la waaye li xeeñ lacrymogène la wala lan la ah pétale yi la kon fumigène yi doy na waar ndeysaan ñu ngi rey journaliste yi Thiatou Arlem ak Thiatou Moussa Dioum Thiatou Arlem moo takk takkaayu xees jàkkaarloog ñun Thiatou Moussa Dioum moom moo féere càmmooñ Thiatou Arlem dugg na génn waaye Thiatou Arlem dafal nank xale bi ngay bëreel ndaanaan la Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum jàppante nañ Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Arlem am na lu mu bëgg ndax day def rotation wala luy xew waaye Thiatou Moussa Dioum mayu ko ko Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum ndeysaan lam takka bari Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum ñaari caat xaritu yaayam Thiatou Arlem lu muy wut ni yow Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum lii la yow laay la ñu ngi bëre Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum Thiatou Arlem wër na Thiatou Moussa Dioum ndomba Thiatou Arlem wër na Thiatou Moussa Dioum ndomba lu fay xew mbaa du ci génn penalty la da koy raté wala da koy dugal lay la laaw xale bi génn na ci waaw xale bi daan naan wax naa la ko daa mën a bëre moom Thiatou Moussa Dioum ndeysaan bilaay penalty la mu raté ko Modou Mbaye Thiatou Arlem wër na Thiatou Moussa Dioum ndomba Thiatou Moussa Dioum génn ci da koo xaw a sàcc doole loolu moo am ndeysaan waaye bëre des fois da lay dimbali Thiatou Arlem daa am bëre bi moo tax xëy na mën na ko dimbali waaye ñoom ñaar daal loo ci mun di xam mooy bëre nañ bëre bu neex léegi waaw Thiatou Arlem demoon na ba egg suuf war a def 4 appuis def 3 appuis mu daw génn ci wër ko ndomba. jeex waaw wóorul parce que occasion day répété wu te bis bu répété wu woo nga am lu la metti waaw looloo ko dal mi ngi bëre li nga xamante ne mooy public te daa war a concentré wu ci làmb ji. concentré wu ndeysaan kookoy matu jigéen ju bon góor kenn moom jàmbaar la borom Tekki Ma TV ndeysaan ñu ngi noonu Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum coono mi ngi leen di commencé diggal ñoom ñaar luñ fournir moo bari Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum Thiatou Arlem moo nu wan ginnaaw Thiatou Moussa Dioum lañ jàkkaar lool ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sa ngemb am na lu vert sëriñ si nag léegi tegtal bi xam naa vert zone rouge la ngemb boo gis boomul vert am na zone boomul zone am na rouge xaw ma loolu ban sëriñ moo ko fi indi waaye xale yéen ko ciy roy. vert bi ëpp de est-ce que du Modou Lo la ñu toppandoo roi des arènes. doy na waar. en tout cas boomul vert am rouge boomul rouge am. daal saf na ci sap. doy na waar boobu leen bu vert moom desatul Sénégal. maa la ko wax ñu ngi noonu Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu nii ñu jàppante nag dara mën naa bañ am waaw arbitre day àtte position bi ñu taxawee action du fa yomb. dañ ko dégagé seen énergie yëpp dégagé nañ ko ci làmb. sif la waat na arbitre daa bëgg ñu taxalikoo jàppante waat ci beneen anam. day tëju foog nga àtt suule waat ngir ñu mën a gis bëre. waaw loolu la arbitre bi def waaye ña ngay xeex. ñu noonu Thiatou Arlem Thiatou Moussa Dioum Thiatou Arlem takkaay bëri woon na waaye mi ngi wàññeeku
li moo lay wan ne am na yoo xam ne aar loolu li Maxime Bargane di wax sëriñ ci ñoo mën a aar waay waaye am na yoo xam ne bis bu la coono dikkalee ngay tekki di tagg di sànni rek sëriñ boobu am lay Caatu Arlem Caatu Moussa Dioum Caatu Arlem ni ngay xeexee nii bu la jëlee Caatu Arlem Caatu Moussa Dioum neex na torop ñi ngi xeex ñi ngi bëre Caatu Arlem Caatu Moussa Dioum ñoom ñaar Caatu Arlem daw na jël ko luy xewaat jël na tànk ba da koy tëj wala Caatu Moussa Dioum génn na ci bi mu loo sama xel dem na ci Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye waaw barki dem moo gën a jàpp boo ko jàppee doo dem da ngay taxaw dellu ginnaaw. waay Mamady Ndiaye su poids bi ëppee ci kaw. nga dëj bu ëppee wee ci suuf nga aras. mais Mamady Ndiaye nga séeréer si. doole yemul. daa mën a bëre kooku. waaw isa xam ni Mamady am na 350 litres. teg 350 drapeaux. diggante 2003 ak 2011. isa xam ni Mamady du moroomu kenn ci booy yi. daanaan la. Caatu Arlem li muy bëree. dina yéex pour mu daan ki nga xamante ne mooy Caatu Moussa Dioum. ndax Caatu Moussa Dioum da ko xaw a sàcc doole. lu mu am da ko war a exploité. munoo am wër ndombo di ko bàyyiwaat muy génn bu yomb boobu noonu. da nga koy tëj dóor ko ba mu tëdd. mbaa nga teg sa bopp. mais xale yi tuuti nañ xam kan la. ñoom ñaar ñu ngi noonu. Caatu Arlem Caatu Moussa Dioum. arbitre sifflé waat na. Caatu Arlem lam takkoon yëpp tekki na ko. Serigne ko ñaanaloon jox ko gàllaaj yi am nañ lay. ndeysaan Caatu Moussa Dioum moom lañ jàkkaar lool. Caatu Arlem a ngi noonu. ndeysaan Bébé Waly daa ñàkk. paquetage moo ko daan. ndeysaan Bébé Waly daa ñàkk paquetage moo ko daan. ndeysaan Caatu Arlem Caatu Moussa Dioum ñu ngi noonu Caatu Arlem mooy féete suuf saa su ne wuy li yow xale bi bëtt na ko ba koo wër waaye Caatu Moussa Dioum daa bañ luy xew sama xel dem na ci Zago Baldé Alboury ay waay keroog ma yéegee fii Zago Baldé bëre na fa xeetu bëre boo xam ne Zago Baldé waaw laay laa ay waay Caatu Arlem waay Caatu Arlem waay ay waay xale bi bëre na lu rëy waay ay waay Caatu Arlem waay laay laa hey xale bi dañ ko bàyyi xel waay xale bi ndaanaan la wax naa leen ko daa mën a bëre xale bi ndaanaan la daa mën a bëre waay Caatu Arlem dafa tina exploit waay xale bi ndaanaan la Modou Mbaye xale bi ndaanaan la nañ ko bàyyi xel Caatu Arlem ndeysaan